أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. tey maa ngi ci 10e leçon ci durusul lughal arabiyya li ghayri naatiqiina biha. kon dialogue bi ñu leen la commencé ci diggante Hamid ak Muhammad maanaam waxtaan xiwaar mu ne ko Hamid ne ko man anta yow la kan Muhammad ne ko ana taalibun bil jaami'a man étudiant laa ci université bi. Hamid ne ko a anta taalibun jadiid ndax yow étudiant bu bees nga maanaam wax jàngkat bu bees nga. Muhammad ne ko naam waaw ana taalibun jadiid man étudiant bu bees la. Hamid ne ko min ayna anta foo jugee ko fan nga jugee ko. Muhammad ne ko ana minal Hind man de maa ngi jugee ko Inde bu doon Sénégal ju ana mina Sénégal kon noonu lañu présenté mu laaj ko masma ko noo tudd mu ne ko ismi Muhammad maa ngi tudd Muhammad. Muhammad ne ko wa man hada al fata alladi maaka maa waa ji nga àndal nii ka mooy kan. Muhammad ne ko huwa moom de zamili mooy sama camarade mooy sama àndandoor ci jàng. Hamid ne ko ahuwa aydan min al Hind ndax moom itamit Inde la jóge. Muhammad ne ko laa déedéet huwa min al Yabaan moom mu ngi jóge ko Japon. Hamid ne ko masmuhu kon moom nu mu tudd mais bu doon laaj noo tudd mooy masmuka mais masmuhu nu mu tudd ku góor waaye masmuha nu mu tudd si jigéen nga ne ismuhu Hamza moom Hamza la tudd. maa lughatuka yaa Muhammad yow Muhammad lan mooy sa langue ban langue ngay làkk. ok kon laaj na ko maa lughatuka lan mooy sa langue mu ne Muhammad ne ko lughati sama langue de al urdiya mooy al urdiya benn langue la langue si Inde yi indien. Hamid ne ko ahiya lughatun sahla ndax moom langue bu yomb la bu facile mu ne ko naam waaw hiya lughatun sahla moom lee langue bu yomb la sax bu facile. wa Hamza maa lughatu mais Hamza moom lan mooy langam maanaam lan mooy làkkam mu ne lughatuhu langue bi Hamza di làkk al yabaniya maanaam mooy japonais langue japonaise yaa ngi dégg moom ngay bis écriture bi noonu japonais. wa hiya moom lughatun saaba lughatun langue la saabatun bu jafe al lughatul yabaniya moo nekk ne waaw nee na moom lughatun langue la saabatun bu jafe kon contraire be sahla dafa yomb saaba bu difficile. Hamid mooy laaj ba tey mu ne ayna abuka yaa Muhammad an sa papa yow Muhammad mu ne ko abi sama papa fil Kuwait mu ngi Kuwait. huwa moom de tabibun ab médecin la shahirun bu siiw. Hamid di laaj ne ko wa ayna ummuka an sa yaay mu ne ko hiya aydan moom it fil Kuwait moo ngi Kuwait ma abi ak sama papa Kuwait dëkk la. hiya moom aydan mudarrisatun ab jàngalkat la bu jigéen muy yaayam hunaaka foofu noonu ca Kuwait kee nekk tabib papaam nekk médecin. Hamid may laaj mu ne adhahabta ilal Kuwait yaa Muhammad ndax yow dem nga Kuwait Muhammad. Muhammad ne ko naam dhahabtu dem naa fa waaw dem naa fa naam. wa zamiluka ayna abuhu mais sa anandoor bi sa camarade bi ana papaam mu ne abuhu papaam fil Yabaan moo ngi Japon. huwa moom muy papaam muy papaay zamilam Hamza taajirun ab commerçant la kabirun bu mag. léegi Hamid moo koy laaj alaka axun yaa Muhammad ndax am nga frère yow Muhammad. Muhammad ne ko naam waaw lii axun waaxidun am naa benn frère mooy ku mbokk ak yaay ku góor benn. ismu mu ngi tudd Usaama la tudd comme Usaamatu ibn Zayd. wa huwa moom de ma'i moo ànd man huna fii ni fil madinatil munawwara ci madinatil munawwara gii nii ñu nekk yaa ngi dégg. wali am naa aussi uxtun ab sœur mooy rakk wala mag bu jigéen waaxidatun benn ismuha turam de Zeynab la tudd. wa hiya moom de te moom fil iraqi moo ngi Iraq ma zawjiha ak jëkkëram waaw zawjuha jëkkëram de mooy Zeynab muhandisun ab ingénieur la. voilà mu ne Hamid may laaj ne ayandaka sa yaar ndax am nga oto yaa axi mon frère. Muhammad ne ko laa déedéet awma maa indi awma sayaaratun oto. indi mooy am naa darajatun vélo maa indi mooy awma. Hamza moom indahu am na sayaaratun ab oto. léegi ñu dem si tamarin mu ne la ajib nga tontaan nit asil ate laaj yi par numéro laa koy jëlee nag. waaxid mooy masmu ko noo tudd sa ñaareel ba kon ismi par exemple ngeen Ibrahim ismi Muhammad ismi Ismail
mooy noo tudd. min ayna anta fan nga jógee ngeen ana min Kaolack aw ana min Dakar aw ana min foo mu ndikaa jógee. troisièmement mu ne maa luxatuka lan mooy sa langue ngeen luxati al wolofiya wala luxati al arabiya luxati al injilisiya yaa xam sa langue boo mu ndikaa nekk. ayna abuka mooy an sa papa yaa ngi dégg. an sa papa. ayna ummuka ani sa yaay. alaka axoon ndax am nga frère muy ku góor ko bokkal yaay moo xam sa mag la wala sa rakk. alaka uxtoon ndax am nga sœur mooy jigéenu frère mooy sœur mooy ku jigéen ko bokkal yaay wala papa ko bokkal yaay di moins mu nekk sa mag wala sa rakk. a indaka sayaara ndax am nga oto. a indaka daraja ndax am nga vélo. a indaka xalamun ndax am nga bic. a indaka daftarun ndax am nga kaye. a abuka taajirun ndax yow sa papa commerçant la si 12e. 13e mu ne min ayna Muhammad moom fu mu jógee. 14 maa luxatuhu lan mooy làngam comme noonu ngeen di laajee. ayna abuhu moom ani papa par exemple mu ne abuhu fii Dakar abu papa mu ngi fi fu mu ndigaa nekk. léegi ayna ummuhu ani yaayam comme kee liñ gisee ummu yaayam mu ngi woon Koweït yaa ngi dégg. min ayna Hamza fu mu jugee yaa ngi dégg. Yabaan muy Japon. maa luxatu lan mooy làngam al yabaniya. ayna abuhu ana papaam. ayna Zeynab ayna zawjuha ana jëkkëram yaa ngi dégg. a zawjuha mudarrisun ndax jëkkëram jàngale kat la ñu ne déedéet laa zawjuha muhandisun loolu lañ jàng si cours bi. yooyu yëpp kon question yi yëpp da ngay delluwaat si cours bi nga mën a tontu lépp wala nga tontu ko selon quelqu'un koo xamante ni du yow maanaam du cours du Hamid du Muhammad mais nga teg yeneen personnage yoo xamante ni ñu bokk la ñooñ la pour nga mën a tontu mu leer nga mën yi ni pour mën a présenter wu wala mën a présenter ki nga àndal. mu ne la daa nga teg fil faraaxi ci point yi mooy ci espace bi fi ma yël yi si li ñëw ak damir ha muy damir bu góor bi ha boobu waha bil alifi mooy damir bu jigéen. par exemple mu ne haadihi kii de haadihi bintu xale bu jigéen bi taalibatun ab étudiante la jàngkat la. ismuha la ñuy wax kon turam parce que jigéen la kon ismuha la ñu mais duñu wax ismuhu pour doon góor kese la. ismuha mu ngi tudd Zeynab Muhammad tabibun docteur la médecin. wabnuhu doomam kon damir bi mooy si ku muy dellu kooku la ñuy xool ba xam góor la wala jigéen bu dee góor la hu bu dee jigéen ha kon wabnuhu doomam muhandisun ab ingénieur la. hada rajulu waa jii de taajirun ab commerçant la kabirun bu mag mais naka la tudd ñu ne ismuhu turam de Abdullah mooy Abdullah. amina fil ghurfati moo ngi ci chambre bi. wa ummuha mais yaayam mu yaay amina jigéen la fil matbaxi moo ngi ci waañ bi. Aïcha tabibatun am docteur la maam médecin la. wa uxtuha mais sëram mumaridatun ab infirmière la. xaraja génn Muhammad min al fasli ci classe bi. wa xaraja mu génn maahu ànd ak moom zamiluhu mooy camaradam ba. hu kon ci Muhammad lay dellu. haati nga indi 5 asila maanaam 5 laaj. wa ajwibatan kal misaali ate ak ay tontu yoo xam ne comme nii ñeen la indaka xalamun ndax am nga big nga ne naam waaw indi xalamun am naa big 5. indaka miftaaxoon ndax am nga wala indaka sayaar ndax am nga oto nga ne naam indi sayaar. indaka xalamun ndax am nga big. indaka mistara ndax am nga règle nga ne naam indi mistara. indaka nuquud aw mihfaza loo xam ne mën nga laaj rek mën nga indi foofu. ñeen la haati indil 5 asila 5 laaj ba tey wa ajuba ak ay tontu kalmisal ati comme nii indaka xalamun ndax am nga big nga ne laa déedéet maa indi xalamun aw ma big. kon indaka haatifu ndax am nga téléphone nga ne laa déedéet maa indi haatifu. indaka xasum ndax am nga ordinateur laa maa indi xasum. yaa ngi dégg. indaka baytun ndax am nga kër nga ne laa maa indi baytun. loo xamante ni mën nga ko laaj mais après ngeen formuler ay questions yu mel noonu ñu xool. voilà mu ne te amal nga seetlu maa yëli ci liy ñëw nii. baytun kër.
bayti sama kër, baytuka sa kër, baytuhu këram mooy ku góor koo xam ne nekkul fi, baytuha këram mooy ku jigéen koo xam ne nekku fi. kon noonu la fa demee ba bëgg wax sama yaa nga indi ismi sama tur, ismuka sa tur, ismuhu turam, ismuha turam si jigéen. après mu ne la adif nga idaafa maanaam nga taf al asma al atiya maanaam tur yi di ñëw ilal mutakallimi maanaam si koo xam ne day wax, wal muxaatab bi ak ki nga jàkkaarloog, wal ghaib ak ki fi nekkul, wal ghaibati ak ki fi nekkul ku jigéen. ghaib mooy ku jigéen ku fi nekk, ku góor ku fi nekkul, ghaiba mooy ku jigéen. kama huwa comme nu mu nekkee mu waddihun di lu ñu leeral fil misaal ci misaal bi, comme ñu ne xalamun big ngeen hada lii xalami sama big la, hada lii xalamuka sa big la, hada lii xalamuhu bigam la, hada lii xalamuha bigam la. kon même modèle la. hada lii kitaabun bi ñu waxee téere, hada kitaab bi lii sama téere la, hada kitaabuka lii sa téere la, hada kitaabuhu lii téereem la. kon hada xalamuhu ha lii tam bigam la. loolu kese la. kon lal tamit lañuy wax sariri, hada bi du change ñu ne sariri, sariruka, sariruhu, sariruha. ismi, ismuka, ismuhu, ismuha mooy tur ism, sarir mooy lal, mindil mooy torchon, mindili, mindiluka, mindiluha, mindiluhu, mindiluha. ibnu doom, ibni, ibnuka sama doom, ibni sama doom, ibnuka sa doom, ibnuhu doomam, ibnuha doomam ci jigéen. sayaaratun, sayaarati, sayaaratuhu, sayaaratuha. miftaax caabi, yadun sayaara mooy oto, yadun mooy loxo, comme même format la. miftaax ay miftaaxuka, miftaaxuhu, miftaaxuha. yaddi, yaduka, yaduhu, yaduha. iqra nga jàng. waaw lii laka, lii man maa moom, laka mooy yaa moom, lahu mooy moom, moom laha mooy loo xam ne moom moo ko moom ku jigéen. comme ñu ne lii am naa uxtun waaxida benn sœur, alaka axun ndax yow am nga sa frère, mu ne laa déedéet, maa lii axun ma awma frère. uxti sama sœur, laha am na tiflun ab xale bu saxirun bu ndaw. zamili sama camarade, lahu am na axun ab frère, wa uxtun ab sœur ak sœur. kon lii laka loolu mooy boo bëgg a wax amin mais ci doomu aadama peut-être wala nit, lahu lii. indi, indaka yooyu tamit bu dee ay objet loo xam ne amul bakkan yooyu mën nga ko. mu ne naqulu dañuy wax indi am naa kitaabun ab téere, wa naqulu dañuy wax lii am naa aussi axun ab frère, waaye laa naqulu duñu wax indi am naa axun ab frère. maanaam duñ bu ñu frère la wala nit dañuy utiliser lii mooy lam bi, mais duñ utiliser indi wala yaa ngi dégg indi pour ay kitaab la téere yoo xam ne amul bakkan yooyu. maa ñu dem maanaam fii maa la lay wax ànd ak mooy almaaya. xaraja génn xamid maa xaalid ànd ak xaalid. dahaba dem na atabibu médecin bi maal muhandisi ànd ak ingénieur bi. jalasa toog na almudarrisu jàngalekat bi maal mudiri ak directeur bi. man maaka yaa Ali, yow Ali koo àndal, mu ne maa yi maa ngi àndal zamili sama camarade. amina de maaha àndal naag zawjuha jëkkëram. xaraja génn abi sama papa minal bayti ci kër gi. man xaraja maahu kan moo génn ànd ak moom. xaraja génn maahu ànd ak moom ammi sama baay tax mooy frère papa, mooy koo xam ne moo bokk sa papa yaay, moo xam magam la wala rakam. baytun kër, baytuka sa kër, baytuhu këram, baytuha këram moom ku jigéen, bayti yi mooy sama kër. baytuka yaa ngi dégg comme abun tamit, abuka sa papa, abuhu papaam moom ku góor, abuha papaam ku jigéen comme Amina. abi sama papa. axun frère kese, axuka mu nag mooy sa frère, axuhu mooy frère am, axuha mooy frère am moom ku jigéen, axi mooy sama frère, mon frère, ma frère comme ni ngeen ko jàngee ci France. abi wa ummi fil bayt, sama papa ak sama yaay ñoo ngi ci kër gi. ayna abuka yaa Hamid, yow an sa papa yow Hamid, mu ne zahaba dem na ila suuqi ca marché ba. léegi axuka tabibu ndax yow sa frère bi médecin la, ñoo ko laa déedéet, huwa moom mudarrisun ab jàngalekat la.
Zeynab de fi riyaadi moo ngi Riyad. waaw axuha Riyad Arabie Saoudite la. axuha frère am bi fi Taif moo ngi Taif. wa abuha papaam fi madinatul munawwar moo ngi si madinatul munawwar. yaa ngi dégg mu ne hada taalibu étudiant bi wala jàngkat bi étudiant bi abuhu papaam wazirun ministre la. wa axuhu frère am muy magam wala rakam taajirun commerçant la kabirun bu magam. léegi mu ne dahaba dem na axi sama frère ilal madrasati ca école ba. wa dahaba mu dem abi sama papa ilal jaamiat ci université ba. Muhammad Khalid ay limo ay tur la. yaa ngi dégg Hamid Abbas Mahmoud Hamza Talha Usama Muawiya Akramatu ay turi arab. iqra nga jàng al asma al atiya maanaam asma yi watbit nga maas axiraha ci mujjam. Khalidun Hamzatun Ammarun Anasun Muawiyatun Hamidun Usamatu Ikramatun Abbas Muhammad Talha ay tur la. alkalimatul jadida baati beesi kon war nga jàpp lan ak lan mu ne azzamilu mooy camarade koy jàng ndoor ngeen bokk classe. at tiflu wala ngeen bokk niveau daal d'étude. at tiflu moom mooy xale. azawju moom mooy jëkkër. kuwet moom loolu dëkk la kuwet. waahidun mooy benn al-lughatu mooy langue. fatan mooy ab waay. fatan al fitya mooy jamo bi. innum fidyatun amanu donc fatan. maa moom mooy avec ànd ak comme nga ànd ak kenn. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alors abonnez-vous, aimez, partagez. Merci beaucoup.